Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. balaa ngaa dugg foofu dama bëggoon ñu des ba léegi ci industrialisation. nga ñëwaale rek ci Diomaye. Diomaye interviewé nga ko waxtaan ngeen lan nga gën a jàpp ci programme am. kan Bassirou Diomaye Faye. lu yomb mooy Bassirou Diomaye Faye dafa jàpp ne du moom la ñuy fal. mais un projet la ñuy fal. je ne sais pas si je me fais comprendre c'est-à-dire que tey candidat wu waa Pastef mënoon tudd Safiatou Cissé. dafa jàpp man dama ko dégg muy wax je l'ai observé et j'ai eu à discuter avec lui peut-être ay 4-5 minutes avant ñuy def entretien bi mais nit la koo xam ne li ma benn waaye wax tey ku bokk PDS boobu yëgagul ne Abdoulaye Wade wax na ne Macky Sall kii lay jàppale Diomaye ku bokk PDS sama xarit daf ne ma man Diomaye déglu naa ko seetaan naa ko lenn rek moo ma neex ci moom ma ne ko lan la mu ne ma ab kaw pire la bu koy assumer ba pare gis naa ne nit ku jub la ba pare gis naa ne du am naafeq Safiatou gis nga loolu man pour man projet ëpp ko solo c'est-à-dire que j'ai écouté hier amoon interview bi naa ko mais démb dama ko dégluwaat ak waa Sene People te loolu sama moom mbokk PDS di wax loolu mooy ni ne ci Diomaye Faye mooy Diomaye Faye amul benn complexe je l'ai écouté j'ai discuté avec lui amul benn complexe kaw la bu dëkk ca Njagañaaw baykat bokk juddoo ci ay baykat màgge fa jàng dem li war a def bokk ci les meilleurs cadres sénégalais taxul mu soppeeku ça c'est important parce que gis nga Safiatou ñun suñu njiit yi dañu war a décomplexer par rapport ak tubaab yi Ablaye Wade noonu la meloon moo tax j'aime citer Wade amul complexe Wade amul complexe nekkal fu ku la neex soo ñëwee mu wax la li mu bëgg wax quand j'ai observé Diomaye Faye j'ai vu que nit ko am complexe ba pare gis ne également autre chose mooy Diomaye da ngay gis ne du nit koo xam ne danaan gëm leen Diomaye gëm leen projet bu lay wax c'est-à-dire que c'est le projet qu'il porte et ce projet Pastef là du objet wu suñu waxtaan parce que tey ñu ngi ci yeneen mais ce projet Pastef là boo leen jàngatoon un peu waa Pastef la personne de Diomaye Faye du la intéressé lu bari xam nga lu tax ça veut dire boo imaginer ñaata doomi Sénégal à travers le monde waxuma Sénégal à travers le monde ñooy travailler sur ce projet Pastef là wala le programme Pastef da nga naan c'est pas possible c'est des gens yoo xam ne ñii ñu ko Canada États-Unis France Afrique foo mënti gis ci àdduna bi et c'est des gens yoo xam ne fa ñu nekk ñi ma ci xam bokk fa ñu nekk dañu bokk ca cadre yi gën a mag ci réew ma ñu nekk di liggéey ñenn ñi ci entreprise yi gën a mag ci réew yi ñu nekk mën naa li ci limal ay tur léegi di liggéey ci entreprise yu gën a mag ci réew yi ñu nekk ñooñu ñooy liggéey ak le projet Pastef là donc tey jii leer na ma ne ce projet là bu ko Safiatou Cissé porté woon malgré tout le respect que j'ai pour toi ñu def le président de la République du Sénégal également soo tënkoo ci li ngeen jubóog ñoom du ngeen am benn problème parce que c'est un travail d'équipe et man dama jàpp ne gis nga Safiatou bi Ablaye Wade jógee ci nguur gi Ablaye Wilane bu parti socialiste mi mas na ma ko wax mu ne ma Wade c'est le dernier héritier de Blaise Diagne gis nga bi Wade jógee ci nguur gi ci la Sénégal waroon na décider benn affaire mooy ñun nekkatuñ fi di fal nit parce que Messi la dañuy fal nit parce que dafa am un projet am une équipe bu ko àndal parce que Sénégal li ma gëm mooy équipe moo koy defar un projet moo koy defar et non man la loolu ñoom Wade ñoo ko mënoon ñoom Senghor ñoom ñoo amoon dimension boobu mais ñi fi nekk classe politique bi fi nekk ki ci gën a intelligent ci ki ma jàpp ne moo ci gën a mën a yor réew mi mooy ki jàpp ne moom dafay liggéey ak une équipe et cette équipe là c'est des Sénégalais que tu peux trouver partout